أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokku jullit yëpp mbokku taalibe yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam ak fu waay mën a ne ñu ngi leen nuyu di la gërëm ci teewlu bi nga xam ne yéen a ngi koy teewlu suñu chaîne YouTube bi muy coranique les grands secrets ñi fi amal ak yéen secret alquran yi nga xam ne dafay yombal dunu doomu aadama te yewanal ay mbiram ci zahir ak ci baatin tey ñu ñëwoon ak yéen indil loon leen secret boo xam ne secret bu am solo la secret boo xam ne secret bu am mujj la ndax dafa boole ñaar dafa boole dafa ak jalbu muy ubbeekaay ak itam kaaraange ak itam yombal lépp loo xam ne doomu aadama dafay jug di ko uti loolu nag li tax tey ñu indil leen ko jafe-jafe bëri na lool ci àddina bi coow bëri na lool itam ci àddina bi jafe-jafe yi àddina ak lijjanti lu mënta sotti bëri na lool itam ay nit waxtu wu nekk dañuy faral di jóg di lijjanti ay mbir muy jafe ñu ci ñaanlu fu nekk ñu ci defe ne ku nekk moo tax ba mbiram yi baaxut am na ñu koy jàppee cat am ñu koy jàppee gàllankoor waaye li ci ëpp mooy doomu aadama dafay toll foo xam ne buntu wërsëgam dafay tëju buntu jàmmam dafay tëju buntu amam dafay tëju buntu sëyam dafay tëju buntu am liggéeyam dafay tëju buntu itam am jëkkër maanaam am borom kër wala nga am soxna dafay tëju buntu yooyu nag bu tëjoo doomu aadama bi dootu xamati fi mu nekk ndax ci jafe-jafe lay nekk ci coono lay nekk ndax doomu aadama bi li nga xam ne moom la ñàkk moom rek lay xam waaye li mu am boo koy wax pour mu aar ko du la sax déglu waaye doomu aadama lim am lu mu ñàkk lu mu tuuti rek dana ko sentir ci boppam dana ko sentir ci xolam loolu nag am yi nga xam ne doomu aadama ñàkk ko dana ko indil jafe-jafe dana ko indil def lu mu mënut bokk na ci borom kër bokk na ci soxna bokk na ci sa bërëbu liggéeyekaay bokk na sax léegoo de xarit bokk na sa doom ju la wan ginnaaw bokk na itam ay kayit yooyu liggéey looy lijjanti mënu cee sotti bokk na ki ne itam ay kayit yoo xam ne luy tax nga liggéey la waaye mënoo cee jot loolu nag ak jamono ñoo ànd loolu ak àddina ñoo ànd waaye li tax secret yi baax liñ leen di wax rek mooy mbaax la te déggoo secret yi ñu fiy joxe yëpp ñu joxe benn secret boo xam ne secret pour dañoo indi suñu xam-xami bopp la secret yi ñu leen di joxe yëpp alxuraan la bu nu dara nagam jullit nga rek jëfandikool secret bi te ñaan yàlla may la mooy gàllaaju jullit te yàlla moo wax ne ñaan leen ma may leen te alxuraan ji dara jiituwu ko ci buntum ñaan yàlla dara jiituwut alxuraan ci buntum ñaan yàlla dara jiituwut alxuraan ci jaam bu bëgg a jot dara ci boromam toroxlu ngir am ko te doomu aadama nagam nit sax boo soxlaa ci moom boo ko taggalee ay maamam dalee ko ci nim juddoo fa mu dëkk ak lam def ci lu baax donte defu ko dana la ko may waxuma la ak yàlla suñu borom nga xam ne lépp lu ko nit dëkkal ci mbaax rek moo ko def moo ko yeyoo kon képp koo xam ne dégg nga secret ngir yàlla dee ko jëfandikoo donte bu dee benn yoon la sax secret bi ñu leen indil nag comme ni ngeen ko gisee lii njariñam mooy képp koo xam ne da ngay bëgg di lijjanti dara mu yomb di ut dara mu yomb loo dugg mu yomb moo xam nga bëgg a dugg ci céet moo xam nga bëgg a dugg ci yoonu tukki moo xam nga bëgg a dugg ci commerce secret bi liy njariñ li mooy yombal mbooleem mbiri doomu aadama yi te dafa ànd ak bayra boo xam ne képp koo xam ne jëfandikoo nga ko incha allahu nit ñi dañ lay bëgg ba noppi dañuy bëgg di jëflante ak yow moo xam nga nekk commerçant moo xam nga lépp loo xam ne nit ma nga ca di ci yëngatu te soxla ca nit rek dinañ la ci fekk ci te amul lu doomu aadama di am di ko amal boppam lu dul dafa jaar ci yeneen doomu aadama yi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man laa yaskuru naasa laa yaskurullah ku santul nit doo sant yàlla li tax mu wax loolu nit ñi yow ak ñoom yéenay jëflante yow ak ñoom yéenay dimbalante yow ak moom yéenay jëriñante yow ak ñoom yéenay jaayante yéenay jëndante yow ak ñoom yéenay bëggante
waaye yàlla duñ wax ne yéen ay bañante ndax doomu aadama bi waruta bañ wenn moroomi doomu aadamaam kon lépp loo xam ne mbaax la gu war a ñëw ci yow rek ci doomu aadama yi lay jógee moo tax da ngay soxla bayre bayre bu dul bayre bukki nag da ngay soxla bayre da ngay soxla loo xam ne nit ñi dañuy bëgg di jëflante ak yow dañuy bëgg di dimbalante ak yow dañuy bëgg di la jublu te loolu secret bii nga xam ne ñu ngi ko liggéey ci suratu Quraysh muy liilaafi Quraysh ilaafi imratal sitaa'i wa sayfi falyabudu rabba haazal bayt allazi at'amahum min juuxin wa amanahum min xawfi ci lañ ko liggéey nga xam ne secret la boo xam ne bayre bu ànd ak kaaraange la ak wërsëg ak ubbeekaay incha allahu rabbi yi képp koo xam ne def nga ko incha allah yàlla dana ubbi sa mbooleem buntu wërsëg yàlla dana ubbi sa mbooleem buntu ci nit ñi dara taxal ko incha allahu ci sa anam te du doon bayre boo xam ne bayre bu lay gaañ du doon bayre bukki incha allah ndax bayre bukki mooy nit koo xam ne am na bayre waaye ci coow rek lañ koy dégg yàlla nañ ci yàlla musal waaye bayre bi képp koo xam ne incha allahu am nga ko yàlla dana yombal sa jëflante ak nit ñi te lépp loo dugg rek yàlla dana ci def jàmm dana ci def ndox mu sedd ba nga jot ci jàmm te mu jig la incha allah di wax ne secret bi comme ni ngeen ko déggee suuratu Quraysh ngay bind saar bi ba mu jeex moom ngay bind 70 fois moom nga koy bind boo ko bindee 70 fois da ngay ut renu sengeeñ ak suufu juma ak suufu marché loolu ngay ut renu sengeeñ suufu juma ak suufu marché boo noppee da nga koy def saafara incha allahu rabbihi di ko sangoo mën nga koo sangoo fukki fan ak juróom 9 jours juróom-ñeenti fan mën nga ko sangoo 7 jours juróom-ñaari fan mën nga ko sangoo itam 21 jours muy ñaar fukki fan ak benn waaye lim boo ko ci mën a sangoo rek incha allah bu baax na waaye bët bu set heure boo waree jug di uti dara moo xam nga dem ci sa bërëbu liggéeykaay moo xam foo war a jëm fexeel ba jàng suuratu Quraysh liilaafi Quraysh saal bi ba mu jeex nga jàng ko 70 fois ci bis boobu incha allahu rabbi képp koo xam ne def nga ko yàlla dana yombal sa mbir yi te incha allahu la ngay sàkku ji yàlla dana la ko jotalal ba noppi dana ko barkeel te bayre incha allah bu fekkee ne bëgg nga ko saxool sikar boobu incha allah jox nañ ci ñëpp digal ñi ngi sant ñi ngi gërëm ñi ngi leen di ñaan yàlla may ñu dégg may ñu topp asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.